Mesdames et messieurs, bonsoir. Mbokki ñu ngi leen di nuyu. Samedi soir, gis ngeen ni dafa déplacé wu ñew ci un grand artiste bo xamé ni kenn dootu ko présenter les Sénégalais. Mais tout de suite, mesdames et messieurs, ñu découvrir ben affaire. Ko do wara mbay ma bu sa saf na la jog na ko nang depam ala bado la. Maare sa kër ma bado la dekk fa. Cheikh la ñu woy sa bay. Ablaye baye deug jelo ko mbal dor ñeme ñeme nday yassine gende deug la mar farima tamit ke beug ci yergu ci jelo ma jobba ngone mar ala badol ndissal ma sha Allah law la ciet nak deug la cheikh sek nak fat samba yaayam deug la fat samba ngunju ngunju penda biran ngone gey xari ndembu de ci cham mako ma doga sa cham amar ganda demba jene cion ala badol ndissal ba la ko ndumbe yat ma ala badol ndessal mare sa keur mam nga fa dekk ñu dafa barki dem bu fa dem xamne ala badol la badol la dekk fa ndessal cior sa mama fa dekk ak jaamam geer dekk fa sa mam law la ciat geer bu bax bu ne ba nga dekk mari tax sunu mam bour la deug la sunu mam da mel da ko dagal ne ko dekkal ko bëgg mu dekk sunu mam nak dem mali jeun fa wagon jaam indi mari keur gu ne mu duggal fa jaam bu goor ak jaam bu jigen motax maren bari jam mama mali la demone bamou deme mali wago jam la fa jeud bamou ñewé bamou duké ak maré kër gu ne duggal na fa jam bu goor duggal fa jam bu jigen wago jam wago jam la jeund jeundul ben jeundul ñaar ndessan dafa dem mali jeund wago jam dik indi maren kër gu ne mu duggal fa jam bu goor ak jam bu jigen mari yassine may sa biigi sa tend daaw mbay degen ko du wara mbay mo sa saf na la jox na ko nak deppam ni nga mal rek nonu nga wara mel ndax sa mam bour la jerejeuf ñun duñu gëwal yi taxawalu duñu gëwal yi tendefal ndax suñu mam bour la deug la suñu mam bour da ko xamone nak tek ko place deug la fa mu wara nek nak mu tek ko fa deug la da mel da benen da mel da ko dogalé ndako dama bëgg fara mari nga way mom ndako duma la way ndax sama sama bu sama bour dafa dafa nax say kon duma lay monuko boma wayul mari la monuko kon diga ma way diga ma ray diga ma ray ndax duma mu ray ko bo déggé ñu naan may sa téne daaw mbay dégen ko du wara mbay mo sa sapna la jog na ko nang defam sa mam la ndogalon diga te gembé ak heure yu ko cholo da mel ko way lo mu bañ monuko duma la way ndax sama bour say na duma way benen dambel monuko soma wayul mari la monuko kon dag may ray kon ñun dañu am jom ma sha Allah la ci jom ji nga am ci sa mam fara mari nga ko doni ku nak marine ala badol gis ngeen cousine la ci Thion Balago Seck mais également xam ko donc delosi wat nu ci ay mamu Thion Seck mais yobuñu également marraine motax souvent les plus grands animateurs yi nek Sénégal li ñuy woyé Thion moy borom mamu aller-retour yi xamna duma yagg ci présentation bi parce que daf may renvoyer un peu rek ci ben succès Thion bu tuddu Balago bo xamé ni may sa dend daw mbay galo daw mbay duma ci soré parce que damay bañu djoum té thiono ngi sama wét yakarlo man balago mang lay nuyu may lay fay prince bon jotna retenir ci limu wax ni effectivement xamna né mom ya lan di togné ma lan wax né mais man dé dama japp né ragal ba raw mo gën ñëmé ba dé sama mam bobu nak duma ne devenir erreur non parce que ku nek ak sa conception mais bu ron man day way way ma way damel bobu rek ba baraw dem sama yoon ñu ne ma non bu ko defon kon duñu am way wi ngeen am man ah man day lima jang moy ragal baraw mo gën ñëmé ba dé xamna nak sama mam bobu mo don le chanteur de la cour royale du damel du kayor effectivement damel mo may suñu mam bobu dekk bi tuddu marène damel nak bi mu laqo benen damel bi falu nak mo bëggon sama mam diko way mu nako no man kiya la ran way nekkatu fi jeexna lolou lu muy lan lay wund coloré wa fidélité ak tam degré de perception que ni mom kélo ko suñu borom bolé lon bam fa joggé jeexna xamna rek xamna coloré bu ron man nak no xol man ñamal ko tuti rek mu jaar yonam ma jaar sama yoon alors balago jigen nit tim la dila kañ dila tagge di wax ci say mam lan lay def ci nit wa lolou mom ci suñu adala bok ya nga dégg té damel bi muy wax ni ñom ñepp non lañ daan def bala ñuy wax
ñu tagaleen bala ñuy génn pour dem xara ji ñu tagaleen buñ démé ba xara bi tambali dégg ñu wax naan gëwel bu répé lu mu jiñ ci xara da koy xép parce que au moment où ñom ñi fétalenté mom devoir moy di kagn mo mën na kagn nak bañ door ko bal mu ndaysan mu yam fa kagn kat mën na baña nek way kat ça dépend amna yo xamné mënu ñoo way mais mën nañu kagn wa mën na baña nek way kat bien sûr comme mais est-ce que way kat yi légui mën nañu kagn ku melni yow ni mou la def ni nga bëkk ko momit man non mënulo man non man dangama lolou quoi dangama lolou mais lolou bu ngui kay jang defena ci eut bi la ñuy togaay bi ci bir kër gi bool yi di radio xoo mu nekk kër gëwel ku ne di dem ak dik jaager jaager bi ci bir kër gi donc lolou ci nekk lañ fay jangé yow li nga jang tay li nga xam tay ci gor bi ci 5 man lima xam rek lolou ci bir classe d'accord mais man lima man moy bind way mais kañ no alors lolou daf ñuy permettre ñu transition la ñuy may pour ñu dem ci bo doon xeyma ce meilleur album man amna buma xam mais man bo doon xeyma te man mo yaakar ni bobu la yow bo doon xeyma ban ngay yaakar ni moy ce meilleur album ah non bobu nak day nek choix bu difficile ci man mais xamna dal album Diaga c'est bien fait parce que ce soxna nga ko non mais bind bi mo xawa profond donc bokk na ci meilleur ensuite aussi tam comme suma soxna la ko way il fallait que mo am tam loxo buñu ber spécialement parce que soxna c'est comment logique bind mi bind bu yak la wala jël lu yak ci avion la ko bindé Diaga waaw ah motax intro bi ci clip bi nga genn nga jaar ci non dafa tomber rek parce que man sumay delu ci say bind damay japp ni sa album le meilleur album ci walu bind et musicalité bi apartheid lay doon quoi bind mi nga def ma mbam te duma mom jël suma jabar def lindan ak suma fayor ci buma neex te xawma dama ko xaj sama payor ci bu la nexé waaw ba nopi duma ki deg wax bu neex waaw waaw je te fana lo lon Manela di ramaram Manela ni ram te yag gem na na yag yag dina ma sa dag waaw apartheid kan lay je waaw bindu mom dafa sori quoi waaw xam nga rek bo bindu mom yalla mo la ci may rek parce que yalla mo lepp lu ko genn rek jeexna donc mais lepp lu am tam jeumti lu bax ndax yalla amul lu bon rek da ngay jappane mo la ko may rek mais musicalement parce que bobu dafa na benen loxo mo dugg ci album bobu c'est un ensemble sama loxo dugg na ci bu keneen xam nga répétition da ngay ñew nga joxe sa idée ki joxe idée keneen joxe idée bo man nak chance bima am man sumay ñew man may andalé sama rythme déjà même bu dé ak ñom man ak kumu man ti doon ma lay wax teggé ko ci rythme bi mënuma jouer instrument nak waye man na la wax li ci instant bi sama xel limuy mbalax wax lako nga jouer ko yow ci guitare wala ci clavier genn ko ñu and lool mom yalla may na ma lool kon bi ngay def appel manu lima lan moko waral barodi ngay wax yow wa barodi moy am barodi sax yi wa wa sur le plan musical mom bobu taxaw na c'est vrai taxaw na wa bindu bi tamit taxaw na day dundé new ci souf xana ñoom duñu wor parce que ñu bari dañ doon wax xana ñoom dundu ñu wor xana ñoom sax yi ci biir suuf waaw tay dundé neew ci biir suuf damay laaj wéru koor est ce que ñoom dinañ wor ni tepp di daanu ba wër sa tour tak jabar bay waajo toxu ndekete ye de dina ko fank manam di nga gis nit ku jënd kërëm defar ba mu baax ba ne tel jour lay toxu ndikete yo suñu borom nam na ne kër gogu du fa fanan mu ni ñi nenañu aduna amul solo man neena aduna amna solo ndax passeport aji taxé fi ngui liggéey ñi fi ngui liggéey licence def ko lu baax fi la kon nak aduna amna solo mais bind yoyu mom lañu retrouver ci musique sénégalaise
Mais génération yi bokku ñu suma xolé suma la joxe ben exemple les anciens footballeurs comme ni Sega Sakho Léopold Diop Badou Gaye Ezebio, ni ma ci minone quoi Ngessam Ndiaye Baba Touré Lereja ak sa xarit ba Samba Ndong ki nek France Malik Ndoy OK xolal fundou football mom Ndiaye jeune Ndiaye mais en France mo done jouer à Caen ak Rennes wa ak buñ delu sey ci donc suma xolé génération yi bokkuñu non la chance yi bokul non la vision yi bokul suma jele Sega Sakho lay wé waaw romb nako avant hier té mom sax gisuma ndaysane man ko romb na ci ben rond point muy djéggi deug la ba xamné ki ni mo mëne won football xolal ñaata centaine de millions la xalé yi actuellement ni di fayé ko par semaine té mu lér na nak ñi mësuñu ko dakh football bo xolé les lutteurs ñom sama ñom grand Mbaye Gueye Tigg de face ñom grand boy Bambara Mam Ngor Guindiaye ñoo ñep ñaat djubales ñaat million la xalé yi li di fayé ko légui par combat té ñëlé Mbaye Gueye mo fi jëk andi suma djumul 1 million ci combat ñu nan ki dafa fouy parce que mbeur ñu ko daan fay ay 250000 300 Mbaye Gueye mo jëkkal suma djumu la Mbaye Gueye mo jëkkal ak 1 million té xolal ndaysan dem na ba 50 100 millions 200 té ñom mësu ñoo sax xadié gu fofu nga xamné yalla mom jamono mo koy tracé nim ko nexé deug la yok fi wañ fi nangam na ku nek na nga dundu sa époque mais man suma xolé ñun bu jëk nañ dan woyé ak ni xalé yi di woyé légui bokul deug la té pourtant li ci xalé yi di séñu ni waaw yeen séñu non ñun xaj ba sa xolé non fi lañu rombé parce que jamono ñu exactly OK amna contrat yu ma signé ma and ak Wali ñu dem à Paris ma ngi tok ni di xol man mi signé contrat bi xamna né temps la ko signé deug la liñu may wali ko ci ko sét mat na contrat bi ñetti yoon ba ngi def ko ci ay sag ba xamna yalla rek mo man deug la comme ça lol nak bon man nga japp ni ñom liñu def c'est pas du lourd non duma wax lolou mais xamna né que ñun ñoo leen gëna lourd sur le plan texte et puis tam bobu tan exigence bi dafa gënon na metti ke légui xam nga xalé yi fi nek légui yalla bo leen ak ben génération bo xamné ñom lay togn di leen woy ci bu sew bi tu comprends damay tok ba yag damay waru ci yalla damay gis ko xamné ni mu mel ci walé buñ ko dama ñaan yalla sax bu wali genn fi ndax bu wali ne teul man na dé légui xalé bi ni deug la comme ça alors bu jouer tam ci ni ñi bindé xeyna ci ñun la gënon difficile que ñom ba tax na xeyna dañ koy def à la va vite mais nak ñom ñep ay jambar lañu quand même ñom ñep ma gis xalé yi buñ né bërepp ni wa wuya yoy nga dégg keneen ki tassundi ay way ni la wara mel xam nga kon amna différence wa mais ñom parce que fofu la sen gis tollu parce que ñom bu fekké na ñom sen way ñom non la wara mel mais parce que non la wara mel est-ce que wéddu wuñ say way non mënu ñuko wéddi c'est que génération ñoo bokku rek et puis degré de perception itam nekkul xam nga bes bu ne ma dégg ci mag ñu bax ñi firi alcorane ci radio yépp nak dëgg la ma dégg mu ne cion sek neena dëgg la dama ci fier dëgg la parce que man bi may bind lolu diko way
xamone amna aya bu mu depp lol ak alcorane deug la je sais pas dama xamne nak yalla amul lu bon donc bi may bind li wax lu bax ak dicter lu bax la ci djublu mais bes bu ne ma deg ci ñom desane ko melni oustad sall iran daw amna yeen kilifa tam yo xamne ma nga djeglu japp ma sen tour chaque jour ma deg chon sek nena alors sant yalla ay ci mbokk yi ba legui gis ngeen tay samedi soir dafa déplacer wu ñew exclusivement dugg ci intimité Thion Balago Seck dans son studio dañuy permettre ñu waxtaan ak mom lu soré té lu ya tu gis nañ ni Thion par exemple xalé yi dañuy gis ni sen concurrence ci walu musique ci réseaux sociaux yi lañ ko tek kan mo upp vu kan mo upp jëm dañuy snap dañuy def lolu réseaux sociaux yi lañ ko seuss yeen sen jamono sen concurrence ci lan ngeen ko tégon néna la sank xalé yi ñoo ñu upp chance dans la mesure où ñun bañuy démarré est-ce que portable sax amone na déjà on avait que le téléphone fixe mais amone ngeen forme bu ngeen doon xëccio seen biir di def concurrence bo xamni bokul ak ñom biñu def nan la tay nak la gëna déloyal parce que y a l'internet nit ki man nga sosol sa morom tout de suite dans le net rapidement mu wër le monde wala nga sante say fans ñu wax li ba ñu xem la defal ay vue yo wala sax yegulo sax xamo tino sa soppé wax li ci niw té la gëna gaaw parce que légui ya le net l'info dafa nek légui di tic au tac mën nañ yaq sa dër légui dans le net do am sax fokay joyto wala fokay wedde mais yeen sen jamono concurrence bi ci ban niveau ngeen ko tego niveau bi makoy tek moy concurrence mom man ta ñak ci lepp luy am té concurrence nak baxna dina tax ku nek défarat sa togaay deug la suma jëlé exemple yeen ci RTS jamono yi pendant des années et des années yi yene fi nekkone ben radio la Sénégal ak ben ba télévision tan bobu déloyalement amna ñu dan favoriser comme ñam duma tuddu tour yow dañ la dan défavoriser té yow xam nga ci dal bu fi jëm ak am fu lay néné yow xam nga ci dara ok man xam na ki dara ñep xam nañ ki dara alors bu fekkone moment bobu radio yu bari amna ak télévision yu bari suma doon ki doon souffrir tam du nek lu ki mais dañ ci souffrir lool ah j'en ai souffert mais lan la parce que ce talent mo taxone ñu mënuma la wax non bon xex c'est trop dire wala bop mais xeyna je n'acceptais pas les règles du jeu. Mais pourtant, les grandes émissions à l'époque, avec Diapason ou Moïse Ambassadeur. Non. Yo, Prince, tchak, t'es guingue. C'est venu après. Mais c'est avant. Il est venu. C'est après. Mais, amna ben parti bo xamné lal na ci. Parce que mangi fatlu ko amna ben émission diapason buñ def mak Ambroise au Sahel mangi bëgg wax sax mais sama xol fess na ba joy yi sax mo ëpp li ma doon wax parce que c'était tellement injuste tu comprends il y avait Omar Penn et autres ñom ñep ils avaient reconnu que il fallait que nous rectifier nak il était temps mais kan lañu favorisone parce non, que non duma tuddu tour mané Omar Penn ak mi ngi won fofu Ismaël Lo ak kenen donc ñan ñoo fa absenté won ba finalement ñom ñoy nuru les bon, favoriser je te comprends ouais. parce que tu es dans ton rôle ouais. tu comprends mais duma tuddu tour tudduma ken dama né man dal bokon na ci ñi nga xamné dañ leen défavoriser won Omar Penn do connaître non pourquoi parce que je refusais tu comprends règle de jeu bi nga xamné man duma fay ken
do fay kenn pour mu tagla ci télé dedet dafa am ñu daan fay pour ñu tagla ci télé fofu la yem dafa am sa ben chanson bo xamé ni daf may danel lu bari muy siw siw du jammi borom ma ci xam dara lepp lu yengo ya haw lañu koy jiñ siw bi bima koy composer Bobota mangi en France di déwo ci Pakoraban musique Pakoraban dafa investir 2 milliards de francs français pour aider les musiciens africains Sénégal déglu len sud fi ni gaay di ko lacc ci ben chaîne française là mon len momom khalisam il a envie d'aider les musiciens africains manam ci gatal dal mo tay donc bimu defé un appel beaucoup d'artistes africains wuti France dont toi bon man sama ben copain moma insister dama non il faut nga ñew et comme j'étais dans Tion Sec et son ensemble bobu tam man créé gu maram dal dañuy taxaw fofu ensemble bi bobu dara gisé ngi ci ñepp nga ci dafa cham ngi ci ñepp nga ci ak kan njoba ngom khadi sek sama sœur mapenda sek dara gisé dem ci yalla ci badara samba dout sek capo momadou malaw yalla nako yalla yeeram mousse paté milon mbalax ñom ñepp ñañal sek godzilla ñom ñepp nga ci won mais comme ensemble bi def na 3 ans Je voulais faire autre chose. Madame France, nak, bima démé Pakoraban musique, ma né kon 644e position. Il y avait tellement d'artistes africains yo xamné. Dañ leen waron audition. Man xarna 6 mois. 6 mois. 6 mois tongo ko France. Waaw. Yo xamné. Il après nak ma son quoi. Defna audition bañu daan may noté ma am note bu nice jour bobu dama content ah mais bala ce tour en Espagne ñew oho donc j'ai attendu 6 mois sedd bi bëgg ma reuy ak taw guddii taw bëcëk taw guddii ak wétaay bi mané damay ñibi Malick Ndoy mi gënon tuddu tay ji néma do ñibi mané ko damay ñibi ma dem sasem ma def bon 600 000 francs CFA ma jënd ben billet 300 000 yama dessé ma jënd ci quelques chemises ak dal ñibi ci fi tam ba may nek fofu nak ñu nane Tion Sec japp nañ ko en France ba da ron jaay drop mais cioli ma nit lek male fi ci Sénégal té man yëguma ci nu ma fala composer nak siwu du jammi borom mais lan ngay wax ci siwu ya ko gëna xam mais jappelé ñu parce que dootul pour man xamna ni yëmu ko fekké wulo ñi fënt wax ju ñaaw ëmb ko ba mu bari lool tay ko sa ginnaw bo ma gisé nak di maré ma won la ginnaw nga yaq sama der du ma jar dara bay leen di bakkar wax lu la worul ay lébi néna l'islam da koy ay xam motax gis nga ni aventuré wu yop ci bindé awasil ay livre ci tion amu ñu problème pour bindé parce que dañu référé wu ci ay personne exactly hein livre bi nga ci jëk ko bi Chérif Sek moko bindé c'est un sénégalais professeur à l'université de Chicago exact mu coïncidé nak ak bu Fadello té kenn yéggewul ak sa morom Non. Ak Wali Timera ci biir livre bi mais problème bi mu am mom pour am accès ci yow problème bobu mom lolou mo metti won pour meuna bind ci yow livre parce que jotone la c'était pas facile
Non, comme déjà beaucoup de horaires, de kunji même de kbi. De ñeu fekk mu voyager wala mu ñeu fekk bi de me jouer ba 4h du matin. Bu ñewé 2h ñi nako mu ngi nelaw. Yoy rek mais biñu aménager ba ki tok nañu ay yoon paysan mom tam mang koy remercier au passage parce que quand même il n'était pas obligé de patienter à telle enseigne que beaucoup de volontaires xeyna do meuna am limu soxlé pour bind té xamna rek amna lu mu sacrifier. Mais est-ce que nam nga traditionnel musique traditionnelle top ñu wër la xalam top ñu lay muy ci ngay way musique traditionnelle ndax da nga nam lool? Non, lan mo tax? J'en veux plus. Mais une raison, tu vois. J'en veux plus. Mais je ne sais pas. Je ne sais pas. Non. Comprendre? J'en veux plus. Fim n'est que ni. Manque la série en cœur. Tu n'es pas venu à la série en cœur. Mais je sais que c'est ce que je veux dire. Le Sénégal est très nostalgique. Tu sais, Sénégalais. Li ne ci kanamam du ko accompagner pour mu nelaw du ko dorlote mu xalat demb li mu don def di rappeler wu demb li mu don def lolou mo koy accompagner ci sommeil ba mu nelaw. Mais souvent damay romb un sénégalais bu mu wax ni ma man je suis nostalgique de Thiop motax bo démé à l'étranger partout dans le monde auto bo dugg nit ñi duñu déglu Tion bu bess dañuy déglu tion bo xamé ni ya 40 ans. J'en suis très conscient. Bon, mais je sais que c'est un problème de choix. Parce que je suis venu à la maison de la maison. Mais je suis venu à vrai dire que je suis venu à la maison de la maison. Je suis venu à la série en cœur. La série en cœur. Je suis venu à la série en cœur. Je suis venu à la série en cœur. Je suis venu à Rocky Murakami. Lan mo la gëna lan mo la gëna neex ci sa ben chanson bo xamni da ngay wax ni aduna bettina la. Bi ya saxatoma parce que man dama yakaron ni aduna appartient Yalla daf ko mom bo finalement nit ñamewu ko wax man neexuloma. Alors que yow nga bind way wo xamni dañ nan ko aduna yow saxatuloma. Aduna lepp ay naxem bay la. Lepp na blen digel ngay wax. Waaw. Wa kula japp ding ko njuy am lo kolere tekki wo dara aduna du dara aduna du dara la preuve xolal bi nga fi juddo ba mag fi ba yalla may la fi ses bo tok ba borom ngi ne ki moy prince ñaata nit sa dekkendo wala say mbok wala ko xam ni rek dal de près ou de loin mu ci bir souf lolou nga nan kula japp ding ko njuy wa du dara tekki wo dara wayo aduna du tous dara lepp na bay jaxasse bop ñi dund ci aduna parce que té lolu ci aduna la bop wa aduna dara la non immobile wayo immobile si yonti bi neena jëmmi jamono li ñi am yépp dinañ ko def ci kaw souf moy immeuble yi ngay gis ni tabax yeb parce que lepp ki souf lay del droit rek mais ba paré nak nga ni aduna amul dara man lolou def ko non contradiction bobu moma jaxam prince waxuma la aduna amul dara dama ne la aduna du dara la wax waw amna yo xamné man aduna jaraluma man fofu lay waxé amna yo xamné jarul nga diko def sa morom nit ndax aduna jaruko jarul ngay wax sa morom nit li ndax aduna jaroko am deet kon lolo waral bind momu waaw japp doomu jambur liggey ko ba mu sanku ay wajuram jaxle lol sen yakar mu ngi ni tay dofna defna tatu nen daw ci mbeddi te mu leer wa ñaan ay way japp len te mu leer nak yow yak ko def te yalla dafa meuna setan yalla ak mana atté ni ak mana sétal valeuru aduna
moy nga am sa soxlo lamb sa pose fac ci sasi jar na liggey balé xam nga ku ne bo xeye da ngay lambat bes bu ne ñu ne acca ñu ñaan ñu muslu ci sheytane exemple no press bu xeye kërëm ndekki ba kolle bi fess dal auto no prince sheytane lay wuti de acciona kenen ku xey no da ngay dem wuti sheytane ndax moy xaliss té pourtant da nga nek yaangi musdu ci mom té sa bo xey da ngay xol embouteillage yépp telle heure ba telle heure ñepp xaliss dañu wuti té mom lañu wuti parce que bu amul ci kër gi non xolal légui maram yu xou parce que kër gi war na am ndek agni rer ak ndjogonal té lool yépp xaliss bakoy joxé té sa buñu né até ñu musulu ci sétané té ku né bo xé yaangi dem wuti ci sétané kon ñun fan lañu muccé prince dayna wa xana lool mo taxon nga bind mu reuy mom sa papa ya ay ñu xey waaw bala nga xam li sa bay daan daj nga mag ba xamé bañ jabo gi wër la ay rër ba waxuma la ay rër ndek yi mabissako mais ay ordonnance yek tu comprends parce que mom dang ko doon xol mom muy dund lool ah waaw et bien sûr parce que mom mu koy dund ke mang koy dund wa lan nga ko wax ci way bi papa naw na sa xalaat naw na sa manduté naw sa gatt tank naw sa gatt lamagne ak ni nga fonké nak diiné rasulillah sama papa bu géma san jot wa kon bi yépp ci ginnaw bi ñuy julli mo len di jité ah parce que mom ci mbeddi mi lélal mais tangu tangay mom mo tax may wax lool parce que man nak buma ko daawono gis dama ko daan gis mu garé autom ci en face atelier Mbaye Gakou la c'est ça dañ amone fofu ben grand place fofu deug la fala ko dañ c'est vrai rombé ñu ni papa yi choné donc suñu papa yi ay jambar lañu xam nga nga dugg ci kër fekk pa bi sévère trop nakari direct deug la ñan pa bi dafa tang non pa bi mo xam tax muy tang bu le wuré nek manam ndekil xalé yi réglé gul mais pa bi mënta contane do mësa mëna contane non té ndek kenn du koy diko ligënti dang koy fanan non nga waw ndek xalé non fanan non rek mo gëna woor ndax ko xey diko diko lak mëni oh suba té di nga may lak xam nga lolu adal ci ñun ok alors dañuy dugg nak ci 10 dernières années bala ñuy ñëw ci la CDAO en cœur ndessane c'est beau hein parce que cœur xam nga dañuy da fay représenter comme ay nation africaine yo xamné dañuy and bolo di wayandaw donc mu nek en cœur mais dañuy jëlou ci un peu ci ce bercy ak Youssou Ndour bi muy jeex dama dégg nga né ko ma ngi dem mune bul dem xaarma waaw lan ngeen doon régler après way parce que way ngeen ba enflammé cette gigantesque salle du Bercy. Jules Bob, gis na ay nit ñu bari ñu xam devant moi ni amna sax kenn ko xamné quand même xawna ma jaxassé parce que non seulement dafa xamné mu ngi génné bab ci et puis jigen la ça m'avait touché. Xamna jour bobu peut-être les gens étaient tellement contents ci bu collab bobu ba mu yobul len fenn j'ai vu aussi beaucoup de personnes pleurer c'est bizarre mais doit lui dire quand il est comme un idée merci beaucoup bye bye.
Oui, après, je suis allé. Je suis allé. Effectivement, je suis allé. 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 Respecte nako ba romboko parce que man à ma grande surprise fekke mo fi ngeen di répéter man ayé bi nga dugg du ben yon buma yakaron ni man lolou ngay duggé alors que public bo xamé ni ñi ci gëna mak amuñu 30 ans public bo xamé ni culturellement bokkuñu parce que ci benen réew la culturellement public bo xamé ni dafa jaxaso ay nitu diiné yo xamé ni ku ci nekk ak sa diiné public bo xamé ni mëno wat 100% que ñi ñop ay julit lañu parce que ci benen rew lañ ko def nga ñew entamer lu mel nonu ma jéxal fi nga jëk laaj xaarma bi fekk na ma ci loge bi remercier ma du fond du cœur dama defal nga ma tay lo xamne duma ko fatte mukk deug la ak nak moy sango souf ñu genn dem ci maire ndey soxna mom tam ak ñimu andal ñu bokk tok waxtanaat xamna lol mo taxone rek mo ne xaarma mais quand ta nama way ak lama way déjà mom bi mi def way bob pour man bokku ci won mom lolou ndessane lumu préparer la pour ñu woy ndoko ensemble donc di ti ko tak bokkom répéter wam ko dama bet waaw kay daf la bet sama xel dal lim ma jox rek moy yalla rek mo man li yalla rek mo man li yalla mo nam li li am alors aya bobu rek mo ñew sama xel alors donc samedi soir merci en tout cas Thion dañuy dugg nak ci actualité Thion Balago Sek mais Thion dafa am ben image pour ma marquer ci ben xalé bu jigen bo xamné xeyna yow musulo ci bayyi xel dama taxaw sa concert diko sétan ngay way ndey ndeyu kenn la nit ñi ñu ngi fecc mais xalé bi mi ngi taxaw Youssou Dieng di fecc di joy ma approcher ko ñogu bima ko approcher mané ko mais xana morceau bi def la dub mune ma morceau bi mané ko waaw mané ko non mais nopi mu konné di joy quoi insister mune ma man Amérique ma ngi fi depuis 16 ans amuma kayit munuma delu ci sama yaay dafa décédé ci suma ginnaw en tout cas bok na ci li li gëna am signification ci li ma mësa bind yépp parce que ñun ñëpp ku ci ne am nga yaay mais man dama la koy ñaan dama bëgg nga mimel ma mor sa bop man mi sax daf may dugg donc ma may ko aja tende ciow waaw mo sey ay waaw bon moko mimi ni du neex ndax dama soj mais yow lo def baxna lo bëgg def sax baxna mais suma xolé par exemple fête des mères waaw ça bu amé fi ci Sénégal waaw bo digg ki net bi ñepp way bobu lañuy may seen yaay man gissoo suma statut xamna ni set nga ko 8 mars bi passé giss na ni bok nga ci ñi sétanon suma statut xamé ni sa morceau yow la ci ndeyu kenn la bi la wa ba sa bobu morceau bu xoot la effectivement té jusqu'à la fin des temps morceau bobu mënul doñ suma mënon way dama koy way gis na tam ndeysaan doomu mbassu ñaan bi kan diallo gis na tam ndeysaan ben femme bu bok ci projet bi te elle est professeur d'anglais mom tam woy noko ci YouTube bi gis na tam ben jeune fille gambienne bu ko way ak ay xalé yu bari donc bobu way defa na dal suñ ma doon demandé ban way ngay choisir pour ñu bind ko ci livre yi diko jox xalé ñukoy jang bobu ci lay bok
buñ ma woyé lo ndax man dama soj da nga soj c'est vrai non non ah lolu buma ko woyé buma ko woyé du mel comme nima ko bëggé comme niñ ko bëggé donc c'est vrai xeyna awasil dina ko dinañu ko jox non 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 buñ koy jox génné won ma bu kan jallo bobu nga baccu ko génné bu kan jallo ma baccu parce qu'il l'avait bien chanté ndayu ndayu kenala bayu bayu ñepp la ndey dal ndayu kenala bayu bayu ñepp la samayayje gisuma ko malay manawe ci Yo mi gao si man, yo mi gao chi man, ya yi bo oi sumagalai. Barke bai, bayu bayu nyapla, nayi da nayu kenala, bayu bayu nyapla. Samayayje, ayo dumala voe, dumala kafe ya. Yo mi bachi man, yo mi gauchi man, ya ibo isumagala. Alors, la CEDEAO en cœur, Mouela. La CEDEAO en cœur. Moy wa CEDEAO ñepp ngi way xam nga dañ né le mbalax n'est pas exportable am dé bon man j'ai voulu prouver le contraire le mbalax est bel et bien exportable dans la mesure où chanteur wa CEDEAO yépp ci ko mbalax bobu lañu way tamayek sabariek nangam ñom ñepp dinañu way version anglaise version espagnole version ivoirienne yek ak yu mali yep ci bir mbalax mi la kon mbal mbalax peut bel et bien té lolu ngay prouver ci album bi ben ci tion agogo bi ben wa pourquoi nak ma dem ba nekotul tion rek ma def ko legi mu weur may ñu artiste l'artiste De l'amour, de l'amour, héritier de tant de dons, vous comblez de bonheur. Écoutez ce messager, de l'amour, de l'amour, héritier de tant de dons, vous comblez de bonheur. Pas de fête sans moi.
bi may def projet bi du won la CDO encore c'était John sec rek bu wara genni ay bagasam ñu tuddé ka agogo wa comme nak suñu borom daf ma tégon ci digënté ben natou natou bi wër réew mi ak aduna ma dund ko ñi nan complot ñi ne waaw waaw wax nga bëgg ma duggal ci waxtaan bobu ñan ñoko def xawmako waye su fekke ne artistiquement man la doon déranger ba tax ñu door ma bobu complot ah kon xaral ma won ñi mako defoon nek ba légui man artiste la comme tontu la xawma du tontu comme man art lañ ma xamé xawma woni amna importance bobu ci ñom ba mu jaral len lolu mais comme amna ben parti buñ ci réussir parce que quand même téyé nañ ma OK kon xaral ma won len nak ba légui lolu ta mën na ko ba légui mom ngay prouver non seulement dama len won ne meun nako ba legui dama ci yobale sax continent bi yeb li moma ki dougal mo la ci dougal motam ma tourne ko def ko la CDAO en cœur mais duma sori ci nat bobu dama ko brosse ni rek pour nga xam le pourquoi la CDAO en cœur J'ai privilégié le Sénégal. Rappeur, oui, nous. R&B, amna. Bon, reggae, bi ci man la yamagum. Parce que j'ai fait la réunion avec les reggae man du Sénégal. Mais version yi tax ñu war ko livrer piste par piste mo ñogul donc ñom dañuy xaar tuti 352 voix ont été posées ba fi may wax ni OK donc ñu ngi nan dañuy génné ben version bu reggae waaw ñu né non dañu génné rappeur yi version gambienne bi ak ñaar man ci sama version muy 4 dans les normes li ma concerne man 8 albums la mais bo ci bolé ñepp nak ay albums la et ça le président de la république l'a bien compris parce que biñuy dem ci mom dañu yobbu quelques versions. Alors, de ce qu'on a mais quand on a fait musique par musique, il a compris. Et on a dit, Inch'Allah, Rabbi. Le projet Boudaïni, la fierté, c'est qu'il est un Sénégalais. Donc, il faut qu'on a, Inch'Allah, Rabbi, qu'on a fait un diable pour faire quelque chose. Mais alors, projet bu tol nonu ñatt ci xeyma buñ koy xeyma ci xaliss dafa bari matna
Non, du moins les mecs. De façon, bi expéri de faire son montage, bi binde. Jorno nyu, président, document yep, business plan bi, ak le coût du projet. Mom amnako. Mom amnako. Ah, ok. Wahuma que ñom ñi def ko yépp dédé mais fuñ ci yam rek le reste dañ ko ñëfé rek petit à petit mais ñi duggal sen voix du jogé Mali comme tay tassé nañ fék ku jogé Mali ñan ñoo leen di jël en charge ñom ñoy passal sen bop jogé Mali ñëw bu fi way dañuy way déluat parce que rien que duñu bëgg bok ci projet ñata artiste malien ñoo jogé Mali. Est-ce que mon nom bala moy ñew ci laaju est-ce que musique malienne wala les musiciens maliens pour ñu téggu ci suñu balax bi est-ce que du am amuñu problème amul ben problème parce que ma len guidé ñom bu ñuy poser man ma len di guidé kan mo nak sa ginaaw nonu gi moy ingénieur Papis Ndiaye Papis wali amna Papis Ndiaye nga am Papis Ndiaye ba mais nak Papis Ndiaye bobu la démarré enregistrement bi té mom tam joué na ci un grand rôle local ba bi moy l'artiste bi non bi moy l'artiste version version Aïda Koulibaly. Aïda Koulibaly, qui Aïda Koulibaly le plus? Hein? Madame Tay, version Mali, je vais la dire. Ok, tu as l'album de Amna Salsa. Il paraît que tu veux que tu vois que tu rends un hommage pour le dîner. Voilà. Alors, qui est Aïda Koulibaly? Il y a Baba Nikone. Baba Nikone, c'est qui? Ami Sako, Nampé Sadio, Don Kumbup, Sadio Kouyaté, Ya Kouyaté, Tata Deni. Ce que je veux dire, c'est un liste. Je suis Mohamed Mboup, Donko, Wanako, Ya Kouyaté waxnako Baba Nikone Ami Sako Nampé Sadio Don Kumbup Sadio Kouyaté Ya Kouyaté Mohamed Mboup Tata Deni ñu nek 8 artistes ñoo jogé gum Mali pour ñoo way légui nak man dama wara déllu wat parce que on en a 20 OK il y a 20 artistes da ngay déllu wat man inshallah donc Ndiogou gis nga Papi. En tout cas, tay ñu ci univers Tchone ak projet bi nga xamé ni mom la am mais Balago dama gis sa ben chanson bo xamni dama ko bindu duggu ni studio mais ñamé wu loko génné muy dé yow yañu sonal dina génn ci la bok parce que kima ñëk laaj def ni mo mais papa Tchone ñamé wul dé motax génné wul baña parce que man dama ko way dé mako way lan nga wax ci dé de moma Billy Bande xam nga moy lan sonal rek perturbé jaxassé Billy Bande quoi dal ci ba tay dal vraiment dama Billy Bande quoi de moma Billy Bande dama ci wax sax de moma Billy Bande comme morceau bu bess la jappuma trop mais mu ngi ci mais décidé nga légui pour guenné ko parce que morceau bob mo len jitu ñom ñep de Wa mais xam nga da ngay bind rek tek bind légui nak nous sommes en phase de mixage motax bu andek dogal suñu borom bëgna buñu qualité une semaine après ñu génné 4 albums OK inshallah rabbi ñu génné 4 albums inshallah rabbi yeen version lay doon ñu ngi def choix bi OK mais man bi nga jox keuru dina yi lan motax mënul genn ci ki lay bok OK ki lay bok ay ci bima jox ke keuru dina yi moy album sang yi d'accord lan ngay wax Serigne Touba ci morceau bok ki mëna bind 7500 wessuna nit depuis longtemps loy wax Aladji Malick
bama seyto say formulaire ci la and danu leer fasiyene don ce supporter lay wax mom di mam ay frères way frères limo wax mam li mam deg nga ko way hein de deg nga ko deg nga ko xam nga way mam li mam bi mo jukon genn donc bobu mom dañuy def rek recap wa mam cheikh na cheikh sadbo maneko xam nga ne duñu la faté mam cheikh na cheikh sadbo sad bi mohammed fadal fadal mamin wa khayartu wa khayartu lolou il faut nga deglu way bi yepp pour xol texte bi ci bir mam bay maneko du tiebu yap yap ak tieb la day kaw la yengu du tiebu yap yap ak tieb la bo deglo ay diglem bo moyto ay terem gemmal sobol sa loxo ci ndapli di nga daj ndawal ndax koku moy bay lol la mais sank dama la deg nga bëgg lool ci ay xalé yu reprendre ci say yenn ci say chansons ndaysan Aladji Ndiougo Dieng ñu mësa def émission man ak mom munima bëgg na koy reprendre ay chansons mais dafa bëgg ñu koy tek fi mu ko wayé woon ma gis Wali Guéné Guèyma Sarr yow nga ñuy doon dello ñun demb nan ñu bama démé ci kër baye ba ci Louga bama démé ci kër yaay ci Louga ci kër yaay ci Louga kër ga reyna amna képar wa yow ya ci xam dara parce que téngu ci sa wa après nga ñu ko ya ci ngey ma sar ndax té gay téné Dial Ibra gay ma sar Doudou gay ma sar wa ko ko moy Aïdam Beng yalla nako yalla yeeram mo borom kërëm yépp donc membre la won ci wa sor optimiste moy genre bu bokra rouge international yi quoi sama digen lo nak ku bax ni sa alors sama dina wax ne ko wali gëgëte limi football yépp bayina xel ci onset gëgëte wali dafa fan ci onset en 12 nak na yalla comme limu bind faaw mu am luñu xawa nuro xamna na ñoo nuro timbre voix harmoniquement aussi limay poser lay poser ba par nak mu yok ci nak mom ay fémi bopam alors amna droit lima woy yépp su ko nexé mu jël ko wayat mais ndax juste parce que tu veux dire voyage mi man na tay mo beug dire voyage non su ko meune def aussi tam mo am mu yok ci feeling mom il n'est pas dit que daf koy def exactement comme man la parce que tam bon man nako def yok ci parce que ko yow ay way bi mu wara mel xam nga est-ce que mom den lay danel na la ci morceau bobu bi mu reprendre kay ma sa il a bien chanté mais non wali kay fitna ni bu jëk ba mako don def exprès di wax nan ba dess na non def lo exprès parce que ouais. Album mu jagg xam nga wali way ni waaw mais non bayil ma dem daf ma ñëmé wul dafa daw xam nga yaa ñi ñëw ma wala ma bayyi man daf ma ñëmé wul waaw Youssou Dieng waaw xam nga sénégalais yi bari wuñu awasi ñi xam mam cheikh gogu bari wul ñi xam ni album bobu wali way na wali deugul mu la eh wali ñëmé wuma day daw su bu ko né kay ñu diiw day daw hein dans moi dans ah bon bo gisé nga lek ko ma lek ko parce que boudé ay way kessé man na way dé ya ko tax way dé way man na way dé ya ko tax way dé waka tax way dé man na way dé pire way hein
et puis gisna muy tek ay harmonie yu nice wa dig yalla man na man na alhamdullilah bu jekk ba dama ko don beug mu won muy bal bu quoi bu manako desna dama ko woy wa dara mais bobu dama koy ki rek pour ñaax pour mu gëna alors ben laaj bo xamni avant ñuy jéxal je ne sais pas si Wali, parce que moi, Wali, nous avons fait émission dans notre mais Marine, est-ce que femme Dakar gâte une Marine? Amna? Amna? Le yaga wa été musulo nyu hamal ni amna. Mais parce que beaucoup une conception, man Marine, musulman fait dem? Wali dem na fa 5 fois. Na hamna dem na fa 5 fois. Mon hamna la fane. Man musulman dem Marine. Wale dem na fa djuroom yoon yok yob pomp ay pomp li délégation lay andal tu comprends ba defarat jakaja defal fa li wale li comme ça il est pas li way pour ñuy sétane dañu yakaro ni chef de mont la ak ciokas non yusu ndo da nan Dakar ga sa yoonu badane mom mu ni marène te kenn musu ko dégg ci ciom ci Ousmane ci Mapenda ci Keba ci kenn ci yene ci Hassan, Prince, les conceptions diffèrent. Mais lolo amna. Mais bu amul won du ko wax lañ nga ma légui man la waaw. Dakar ga nga. Way mo fante way. Prince da Dakar ga nga fa. Oui. Xam nga? Donc comme ñi nga waji tej. Damay profito lancer je remercie Ismaël Lo. Parce que ama dama ne Ismaël Lo Baba Mal Omar Pen Youssou Ndour Kumba Gawlo Kindelam Fatou Guel ñoñu ñoy mujjé duggal légui Ismaël ya une semaine ñew na ba duggal may profito ci suñu waxtaan wi pour que génération bobu nga xamné ñoko bok ku ci man def comme man def ko bind defal musique na Ismaël kay way Youssou kay way Omar kay way Kinelam kay way Kumba Gawlo Fatou Guel kay way ndax damay japp ne yalla may nañu ñun ñepp ba légui ñu ngi dund té âge julit moy 63 ans ñi nenañu sax 62 ans la ndax yonent yalla muhammad mi tax ñu bind jami mom la duntu kon benen bis bo ki tek bénéfice la dafa melni yaangi dundu sursi ci mentalité julit la wax nak du téré nit mëna dundu 100 ans 90 ans mais dama né su boko tégué ci suñu wasila moy sayyidina muhammad mi tax ñu bindu ñu loolu la dundu comme nak dundu nañ ko ba aksi fi ñu ñepp nga fi ku nekk nak profitol ñu bayyi fi xalé yi dara je dis bien man jëkke na ñom ñepp dinañ way ku nekk nak defal comme man bindal défaral musique wo mama ñew man tam ma way nga wo keneen ak keneen ñun ñep ñu bayyi fi xalé yi dara voilà école ci way dama dégg ni juroomi phase la man nak mënuma ko lim te Youssou Dieng soré na ma mais dama dégg ñu naan mbeufër ndjolli ak aw ara bo gisé ndaysan li mangona ñay daan way papa Diosse Diop di mbar ki souf lool mom lañu wax mbar wali da koy def non wali ci juroom yoy ban lay def non wali dañ ko wara mbaral wala ñu da koy ndjolil wala ñu da koy mbeppal wa mais wali lead vocal lead la
dañ ko wara ba defal lolou deug la comme rek ben doomu gewel bu mag munuma prince doomu gewel bu munu te teug amul man avant may way ko cione sec day bima xam wa dama lay waxtan dañu waxtan rek avant may way dama nan teug ya gëna xam lolou yow bay prince way eh prince ya ay way hein mais legui yow sa gemi rek kay teug parce que dafa ni ma maniko cion day teug mun ma cion du teug gemi bay teug maniko man dina la wanni cion loxo bay teug gis nga gra koku mi ngi setan neena yow muno teug sa gemi ñay teug man maniko cion day teug li mom gejna ko def ci atum bless li ni xecina peg bi xana ma wax ko waaw avant moy dugg ci way waaw dama nan teug sabar deug la bobu tan engagement bi suñ ma engagé ñu ma nan fay 1500 deug la suñ ma fay 1500 ndaysan pa aline bay mom moy dan louer ay sabar témèr 500 francs waaw digënté ba talibou bess ak talibou mak durom fuk ngay fay 125 aller 125 retour légui 1500 bi day nek légui 500 francs location bi ak 750 bi ngay fay suma tege ba pare ben mbeng mbeng la ki lañuy wax mbeng mbeng ben ciol ak ben ndeer man nga am nak ndeeru gorong ndeeru gorong moy xawa nuru ciol te du ciol wala ndeer normal moy bu gudd bi suma tegan ba pare suñ ma fayé ma dello sabari dem sangu ba set dem gënd sama ben paquetu cravana baba ta ba cravana mo xew bu ko tuugul tuugo dara manola bobu nek fi manola dafa xéñon xam nga okay legi suma sé manola suma cédé ku nek juroom fuk ah en tout cas dina fexé man ba déssé ay 600 ba 700 deug la suma gindé sama cravana nak damay dem fek fi grand yi tok grand yi ma tek sama paquet pour di len dosé oui gëna tal pour ñu xamné man tam ma ngi tok cravana comme ñom deug la yo pigen waaw bobu ta ñan grand ño fa nekkon non ñoo ñepp ndaysan ñu ci bir souf legi yalla neen yalla yeral est ce que grand jo bokku ci won jo mbay oh jo mbay oui mais daw ñu gisante bi bes bu ne de temps en temps ok alors jour bima xolal kuy teug pendant ñaari at ñu lay engager 1500 des fois bu ba suma xawé dina fexé ba am 2500 dafa dal madam nak di way ben ciet non may teug ben ciet bima teugé ciet bi ba far nak ngi na ma ay wa cion wayal ma bañ ngi na ma wayal ndekati jëkëru fambang ci bir neeg bi et puis ciet pour foutal dé wa mais pour photo bo xamné fi la guddone nak sénégal gi di lakol of pire mais ma jek jek way jar jere lambay bo jar jere lambay jere lambay way ba dëkk ji gën rek même ma 50000 pat kon batterie yag na mani ye bayna tag jour bobu la baye teug dekkal ye genn même 50000 may lay dakk nangam len dama xey suba rek dem ville gënd ay pantalon tergal malam gënd tissu yu nice amna ben tailleur bu tuddu ngagn mu ñawal ma ay simis bu rafet
Non, ma gina sama paquetu cravane yu bari. Tek. Waaw waaw. Dose ki nak luma 15 jours lan la bayna teug. Ku ñu barki yalla ku ko ñu dima engager ma la no bayna. Bayna teug. Legi way rek lay def. Motax comme morceau buma composé. Waaw. Man may indi bakki ak teug bi. Motax waji yakar ni yow ce gemmi da kay teug. Mais li mom meun na ko lol wa diga mais gën na ko def depuis 35 ans. Ay ci ñu fo. Mais non, bi. Mën duma ko. Mais nañ dem rek. Way mënuma ko waji. Mënuma ko. Mënuma ko. Mo mën duma ko. Hein? Dieu de l'univers éternel, le seul immortel, exauce ma prière. Toi le tout-puissant, l'omniscient, le patient, créateur des créatures sans bavure. Dieu de l'univers éternel, le seul immortel, exauce ma prière. Accorde ta grâce à ce monde de rapace. Yeah. Alors, Mbokki Jeringen Jeff, en tout cas, c'était des grands moments de télévision avec cette fierté de la musique africaine, Tion Balago Seck. Si vous avez vu, vous avez vu le studio Mlenkofé à bâton rompu. Nous avons un peu résumé la carrière de Tion Seck. En tout cas, nous voulons remercier beaucoup qui. 7 ans, bien nous donne 7 ans, nous avons vu le prime time, le New Andagien, parce qu'il le faut un grand musicien, donc de nous voir dire Arsenal, et puis profiter Wartan Agmon pour la jeune génération, Khamkan Moïtion Balago Seck. Ça a été grand, un grand plaisir. Partager au plateau de télévision parce que man bi may démarré mangi fatali ko lo don def ci man du million no don waxtane ak man ak nuñu warona togué ak nuñu warona xolé caméra comme lolou légui wessu nañ ko mais Alhadj Malick jere nga jëf hein donc papi jere ngeen jëf Awasil hein la grande réalisatrice Ndiogou hein donc lumière bi gis nga nice na mam cheikh hein la grande Binta yow son bi. Mais son coup nous qui est son hier, hein? Son hier. Hein? Hein? Non, mais non, non, non. Mais la coupe tu Bakapko, Yutago. Mais ça tient de down by the get code, où on va y mettre sa frale, et j'en ai un de pomme. Fera marre, et cajon, et fera marre, et bawal. Yo, n'y a donné, fais colin fi. Dame n'y a donné, fais colin fi. N'y a donné, chicum, ak foule, ak faida, ak bar. Mesdames et messieurs, merci. C'était des grands moments avec une icône de la musique sénégalaise.